بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين واستنى بسنته إلى يوم يبعثون السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi nu bokkal subhaanahu wa taala seen mbokk Mamadou Lamine Sëriñ Daara ginnaaw bi nu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi afdalul xalq yeesu suñu taala Seexul Xadim ñu ngi del seen yóbbalu rajab tey di juróom-ñaareelu fan ci rajabul fardi muy toppoon nañ ñu ci ngëneel yi nga xam ne am na ko moom weer wi ko wax social yi mu am ba ci Cheikh Mamadou Fadel bi waxoon nañ ko ak gën a jamonoom am tàmbali leen ci am njàngam ak fi mu ko jàngee ñi ko jàngal kon waxoon nañ ko bokkoon na ci ñi ko jàngal maam Cerno Ibrahima Faati waaye nekk na suñu daam Abdourahmane la jaar na fi waaye li ëpp ci am njàngam ci wàllu téere yi muy funoon ne almiya mi ngi ko jàng ci Mamor Jaara Borom Saam man Cheikh Mamadou Fadel bi muy yeesalaat jàkk ji ci Mbàkke Xewar daf na woon suñ Mamor Jaara dañoo jàngal ba luqa li ci ruq yëpp xam nañ ko mu seen ak bëggam nag mooy jaamu yàlla julli ci gën ko ci woon ëpp solo nga xam ne kon dabu ak bëggam mooy defaral ko jàkkam ji dafa ak bëggam ci jaamu yàlla mooy defaral ko jàkkam ji kon moo tax Cheikh Mamadou Fadel yeesaloon jàkkaay Mbàkke Xewar ja ci jamono yooye waaye naka nun tamit daana wax lu bari na maag sunu mag ji baax ja sunu bàyyi coono dañoo jàngal bañ ar mu yor ñu bañ na nër mu yor na bañ na jar kon it loolu wane na ne ku gëstu woon xam-xam la te bari la woon ko ndax maam Cerno Ibrahima Faati Seexul Xadiim moo ko jàngal kon kooku bu jàngalaate njabootam loola wane na xam-xam bu bari dana dugg ci ñoom naka noonu sëñ Mamadou Jaara Borom Saam sëñ Bousso bi moo ko jàngal lu bari ci lu njàng moom it sëñ Bousso bi jox ko ay tëlal ko Mbàkke joxoon ko mbooloo mu ànd ak moom nekk foofu kon kooku it Borom Saam kum jàngal ba ca luqaya ak ruq-ruqaya kooku borom xam-xam bu bari la kon Cheikh Mamadou Fadel da njëkk ci doomi soxna mooy amoon na xam-xam bu yaatu bokk na ci mandarga xam-xam daana way téere yi ba daana ko way bokk na ci mandarga xam-xam ni daan jàngalee wàllu wolof ci wàllu fiq xam na ba tey boo dee déglu ay waxtaanam ci wàllu fiq boo lalutub téere it mën nga ko pratique loolu tamit ci bëri xam-xamam la bokkoon ne léeg-léeg tey da ngay gis waxtaan woo xam ne day jël wàllu njàpp di la ca jàngal balay won na la nga xam ne doo ko fekk ci téere bu dëgg-dëgg doo xam naan la day won na la bi ngay tàmbali njàpp ndox mu la waxoon ne la fekk wax la ko ne la bu mu soppeeku ci aw melo bu mu soppeeku ci couleur bu mu soppeeku ci cafka ne mu ne la booy jàpp bi nga tàmbalee njàpp da ngaa sotti ci sa loxo loolu li muy wane mooy da nga koy xool ba xam soppeeku na ci melo wi mu déet nga xool ko ndox mi de ndox la dara soppeekoo ci nga daal di galaxandiku mooy saf mooy seex nga ko nga seex ko ba xam saf di yëngal ba xam ne sax saf na lu dul ndoxam déet daal ndox dong la da nga yebbi daal di dugg tànqaat fóon mooy saraxandiku nga saxandiku di ko fóon dangay xool ndax xeeñ na am na lu doon ndoxam déet nee na bu fekkee ne xeeñu dara amu ci genn xet nga xam ne ndox la nee na nga soog a saa tàmbale jàpp nga xam ne kon jàpp même mu ngi tàmbale ci sëlmu kon loolu da déggul jàngale moom am solo xanaa foo tey loolu la foqaay daf na la bi ngay jàpp ci bi ngay sëlam saxal kanam ci ngay dugale sa yéene fi ngay dugale sa yéene ndax mooy farata bi njëkk mooy moom sëlmu yaa nga doon def yëpp ay sunnan lañ kon loolu mooy wane ne ku doon jàngale ci olof la yu leer naññi julli juróom yi nga xam ne li taarix daan saxal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu defee Isra wal Mihraj ba muy ñëw suñu borom jox ko sëriñam boobu sakkantu mu julli juróom fukki julli la ko joxoon waaye bi mu jaaree Seydina Moussa alayhi salaam
laaj ko loolu ko sun borom jox ci ab yóbbal moo wax ko lañ jëfee ay xéwal yëpp ba wax ko ne ko jox na ko juróom fukki julli ngir xeetam bi ne ko loolu dis na ci sa xeet bi ndax sama xeet bi ñoo ëppoon kàttan sa xeet bi te mënuñu woon loolu kon delloo sa borom mu wàññi la ko muy delloo ba mu des juróomi julli yi sama Abdou Fadal ci biir waxtaan da lay wax naan la jàngaleem ni nga koy jullee ba juróom fukki julli yëpp dikkaat donte boo jullee juróomi julli am nga yolop juróom fukki julli waaye nga xam ne ñooñ ahlu tasawuf dañoo dañu bàyyi nit ki mu def loxoy neen di tëdd ak nelaw rek waaye dañ ko daan sas loo xam ne ci lay def ay jaam yàlla maanaam la su fekkee ne da nga tàmbale julli ñaari rakka fajar daal julli fajar suratay fajar bala ngaa julli tisbaar nga julli ñeenti rakka boo julee farata tisbaar ñeenti rakka ba pare nga tegaat ci ñeenti rakka bu takkusaane bala ngaa julli farata takkusaan nga julli ñeenti rakka farata takkusaan nga julli ko mu ñeenti rakka digg takkusaan timis ñu fi naat ci masab Imam Maalik nee na boo jullee timis ñetti rakka nga tegaat ci ñaari rakka soo jullee gee ñeenti rakka farata ñeenti rakka nga tegaat ca fukki rakka ak ñaar su dee yor nga julli ñeenti rakka bokk na ci juróom fukki julli ñëw macha allah noonu lañ ko daan jàngale da ngay daal julli juróom fukki julli kon loolu mooy wane ne ku amoon ak xam-xam la te daan ko jàngale ci wàllu wolof waaye teewul am na téere yu bari mu way ci wàllu xarab incha allah taala danañ jël siwaat ci yokkute xam-xamam bañ jël ci fadaayil yi nga xam ne ak xususiyaat yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala defal na ko in uridu illa al-islaah ma stata'tu assalaamu aleykum wa rahmatullah wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr